Voilà, assalamu alaykum wa rahmatullah. Yeen samay mbokk ñi nekk ci press bi, yeen ñi nga xamni yeen da ngeena mom seen bop, yeen ñi nga xamantene ni da ngeena bëgg seen réew, yeen press sénégalaise bi nga xamantene ni dañuy xex ngir seen réew, di xex ngir injustice, di xexit ngir lepp teggu ci yoon. Ma ngi leen di wax ne leen kenn ku ci nekk na paré bopam te xamne état bi fi nekk manam dañu fassiyene jakarlok ñi nga xamantene ni ñom ñoy dévaluer seeni secret lolo waral gis nga ko ñu jël pap sané yobbu ko mandat dépôt légui nak après pap sané ñun lool lañuy laaj kan la kon yeen suñu mbokk presse yi nga xamantene ni yeena mom da nga na mom seen bop kenn du len jënd amu len jëk ragalul len li ngeen di def da ngeen ko tek ci yoon ñu ngi leen di alerter ne leen kenn ku ci nekk na sooraale boppam bu baaxa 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 baax fu muy dem ci lu muy wax lu muy yóbbu lu mu yor lépp parce que pare nañu seeni ndëgg sërax fas yéene noppiloo képp kuy wax parce que ñu ngi sóoraale seen mbuxum seen njaaxum seen tàppale yi ñu fas yéene def ci avant élection et après élection. Lolu nak mu nek lo xamantene li alerte la pour toute la presse qui était en liberté. Toute la presse qui était en liberté. Waxuma presse yi nga xamne ni ay presse gette tiaf lañ de. Presse yi nga xamantene ni dañuy top ben leader rek fu mu jëm ñu dem filmer ko duggal ñom dal question zéro wala sen question yi ñu poser sa dañ leen koy jox. Suñu poser lo xamantene ni sax xawna mengo ki rek gis waji ñangal rek ñu delu ginaaw waxuma presse yoy de waxuma presse locale yi nga xamantene ni aussi ñom nekké won ci budul di top leader yi nga xamantene ni ñoo leen di sédélé xaaliss waxuma presse locale yi nga xamantene ni ñom sen intérêt bop rek duñu xol intérêt askan wi presse sénégalaise bi nga xamantene ni chaque jour ce que Dieu fait ñu nga xol lepp lo xamantene ni moy jëmele askan wi kanam ñukay def ñu nga xol lepp lu injustice ñukay woné ngir ñu génn ci ñu ngi woné lépp lo xamanténi ni manam tay ci presse ci presse bi nga xamanténi ni tay ñom ñoko warona fégnal wayé fessal nañ seen gemmiñ fessal nañ seen poste ba tay kenn amatul jottu wax sax bala wax ay ñémek ragal dañu amatul jottam sax wa parce que kenn ku ci nek dafa dem ba nga xamanténi ni sa métier bi nga xamanteni ni mom nga opté won jank université tay ñak ngor taxna nga ñak ko ba taxna légui presse fen presse taxassé presse bo xamanteni ni lay ak presse bo xamanteni ni njuxum njaxam rek lañ fi nekké kon nak yeen ñi nga xamanteni ni seen ligne éditoriale ba ngeen taxawé ba tay kenn musuko changer té kenn duko changer yeen lay waxal kon nak na ngeen bayyi seen xel bu baaxa baax té xamné ñi paré wuñu déllu ginnaw tay paré wuñu déllu ginnaw ëlëk fiñu jaar ak pap sané ni amna ñu baré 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 ci biir presse bi ño xamantene ni xamna dinañ ko jaar ñom surtout nak wa wal fajiri surtout wa wal fajiri surtout wa wal fajiri yalla na leen yalla sam ar leen laq leen fi yaq yegul wa salaam.